waaye jëmm ji mu yebal nag fu mu ko yebal rek fonk na foofa moo tax mu yebal kii bokk ci kër gi. sa doom ju baax ji di Ousmane Sonko moom it mi ngi lay nuyu di la ziar ci bis bu màgg bii tànk yi nga xam ni moo nu fi indi nag tànki cant la ak tànki ziar noo ngi sant bu baax di sant Serigne Touba waaye di sant sa wayjur wu baax wi nga xam ne moo taxaw taxawaay bu rafet bi ba lii lépp am ci yoon wi sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne sama tur ci moom la jóge ndax ku dégg Moustapha njëkk rek xam ne tur wi fii Daaru Xuddoos la bokk sëñ Modou Moustapha moomu nga xam ne kenn la ci Sénégal liggéey bi mu liggéey fii ci réew mi umpul benn sénégalais te def ko nag ci jamono ju méttee métti ndax sëñ bi mu génnee àdduna rek ñaari at lañ ci teg àddina bi jànkonteel ak crise boo xam ni benn crise la ci àdduna muy crise des années 30 1929 la tàmbali te mu donc ci crise boobu crise économique bu metti boobu nga xam ne moom moo amoon 1929 taseeg mu war a yeggale mébét yi nga xam ne moom la baayam bu baax boobu amoon li ci ëpp solo nag di jumaay Tuubaa ji sëñ Modou Moustapha booba xam naa ni bu amee ñeent fukki at ca la yam fekk fi ay baayam fekk fi ay kàngam yu mag a mag a mag mu war a taxaw ngir yar njaboot gi waaye it yeggale mébétu sëriñ bii nga xam ne mooy mébétam bu gën a màgg mooy taxawal jumaa fii ci Touba jamono jooju day nit ñi taloon nañu leneen lu dul tabax jumaa ndax jamono jooju ci àddina bi ñu bari xaru nañu ndax crise bi boo demee États-Unis boo demee ci yeneen réew yu ñu ëpp ci nit ñi nga xam ne dañoo amoon koom xëy rek lépp daanu ñu ci bari xaru nañu ndax crise bu metti waaye moom ci fulla ji ci xam-xam bi ci pasteefu gi fexe na ba lii sëriñ bi bëggoon mu daldi ko koy defal maanaam tàmbali jumaam ju mag ji nga xam ne àddina bépp moom la ñu ñeewee lu jiitu loolu bi fi sëñ bi jógee it taxaw na ci taxawaay bu histoire dootul fàtteeti ndax jële sëriñ Touba ca jamono jooju njaareem indi ko Touba fii te xat dammul loolu il fallait que nga nekk sëñ Modou Moustapha pour mën koo def kooku nag ba muy woote bis bii ni nga ko waxee sama maam Ibrahima mi nga xam ni mook maam Denango mi meññ sama baay ñoo bokk ndey ak baay moom la doon jottale loo wax ji ne ko na nga wax murit yi nañu ñëw fii bis ni ko tey nañu màggal gi nañ koy màggal si fii kon boog sama bokk ci kër gi jiitu na sama judd bi nga xamee ni sama wayjur wu góor àndam ak gaynde Fatma loolu ñépp xam nañ ko du ñu woon ñaar kenn la ñu woon yow nag ba nga nekkee ci kanamu njaboot gi ba léegi ñépp ràññee nañu sa taxawaay bi rafet na dañu lay ñaanal rek mu gën a rafet gis nañ la ci doxalin wi mënunoo bett nag ndax boo jaaree ci say tànku wayjur jàpp nañ ne lu baax rek nga mën a def ci réew mi gis nañu it ni nga koy doxalee ndax ni nga nekkee intellectuel yàgga jëriñ sa réew ci wàllu administration loolu yëpp ñun teg nañ ci suñu bët waaye loolu it dafa feeñ ci doxalin wi nga xam ne moom ngay doxalee kër gi noo ngi lay gërëm bu baax ci turu délégation bi ma àndal yëpp sëñ bi tudd na leen ñoom léegi ndax président de la république moo bëggoon ñu indi fi délégation bu takku ndax bis bi day benn bis ci moom waaye day benn bis ci Sénégal yëpp man nag saa yu ma fi ñëwee sama mbégte mën naa wax ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu jeexee saa yu ma fi ñëwee war a xalaat ni fii laay fanaan mu wóor ma ni bu ma yeewoo suba sama bàkkaar yëpp dana deñ loolu saa yu ma fi ñëwee rek xol bu sedd laa fi ñëwee sëñ bi looloo tax
ñu lay tàllal sunu loxo di la ñaan nga ñaanal réew mi ñaanalal Sénégal jàmm sax fi naataange sax fi nga ñaanal président de la république mook premier ministre am ak gouvernement bi yëpp kattan yàlla may leen kattan ba mébét yu ñu am ci réew mi yàlla def ko xam nañ ne boo ko ñaanee dina am ndax barke bi nekk ci sa baay ak barke bi nekk ci sa maam noo ngi lay tàllal loxo it ñun ci suñu bopp ak délégation bi ñu àndal yépp nga ñaanal ñu yàlla may nu jàmm yàlla may ñu wér waaye ñu nit ñu wëlbatiku di ñaan yàlla bàyyi la fi ba ci kanam ndax jàpp nañu ne sa sax fii ci Touba mooy jàmmi réew mi yàlla na la fi yàlla bàyyi te may la wér nga nekk ci kanamu njaboot gi gunge leen ba njaboot gi ñeme fi noo ngi lay gërëm bu baax asalaamaaleykum Mbàkke